rang pour muy avancer progresser léegi nag l'appétit vient en mangeant on progresse les gars soldat salaam gars mais mollah morgun moom kañ la nekk militaire moom lii mollah day waaj a def wala ba biir pale waaye ndaw Samba kenn duñu tee ku taxaw ñu ravage ku taxaw ñu moxaña la ay ci kanam ajo mais tamit gars lii ba kañ mollah mi buñ ko doon la faj mollah te mu départ lii ba pare kanam bi ne faj yem bu ma ko xoolee xam ne ñii pale rek ah loolu moo ma jaaxal nag kenn mënu leen ci du armée du police du gendarmerie soldat mais gars kii doo leen wax ci moom mollah mi mu rey la ngir yàlla non man tey moom mollah dina ma rey quoi barki yàlla Madial direction palais waay de ferme-moi inchallah kenn unité en 2000 inchallah kon nag foofu mooy combat bi mooy mission bi dara lu ñu arrêté barke Rasulaay mollah affaire bi nar naa métti de nii lañ ko nar a jàppee ba pale non kon de balaa ñu yegg pale dinañ tooy nag mais gars yi bu ñu bëggee arrêté nag kon nan la ñuy def ku bëgg a dee taxawal suñu kanam ku bëgg a dee yóbbaale sa bopp yóbbu sa ndey yóbbu sa baay yóbbu say doom yóbbu say goro taxawal suñu kanam oy sama ndey mollah nee na ku bëgg a dee taxawal suñu kanam mollah yow tamit da ngaa raakaaju tey wala daa am loo jël wala ñoo la gën a sibur ñoo la gën a faras kon nag on resserre les rangs les gars mi ngi mool mi ngi kuul on resserre les rangs déglu leen commandant mollah morgun nee nag nara ay jub na affaire bi dëgër gars yi nay góore boog wala boog kon ñii dofuñu dañuy dof badio camara doful day doflu doful de gars yi tontu leen mollah ci commentaire yi waaye gars yi foofu lañu yemale vidéo ba ci beneen vidéo mollah dana ma rey quoi billahi wallahi gars yi abonné leen nag bu leen fàtte like vidéo bi jaajëf